comme niñ ko waxee woon ñi ngi jóge woon ci benn commission yu ñu dalaloon tey ñu àndaat ak jëwriñ Serigne Cheikhouna Niang mi nga xam ne tey mooy président wu daayira soldaar yi xam naa moom kàddoom day jëm sant ak gërëm mbooloo mi nga xam ne tey ñoo ne ci ginnaawam ndax daa nekk ne mbooloo mi ne ci ginnaawam mooy ñu tënk commission yi rek waaye moom bu santee day tënkaale lépp bu ñu jógee dañu ànd ak soxna Warxa Gaye mi nga xam ne tey mooy présidente bi jiite mbokk soxna yi nekk ci waañ bi moom mu sant ñi nga xam ne tey ñoom la seqaloon liggéey bi defaat ci ab soññe ci li di ñëw bu ñu fa jógee dellu ci Baye Cheikh Touré mi nga xam ne tey mooy jël kàddu yi ki jiitu commission bi nga xam ne tey moo yor wàllum ndox mi ak boisson yi nga xam ne tey lépp lu jëm ci kër gi mooy daal yi muy gan ñi ne ci kër gi bu ñëwee suba la màggal suuru màggal màgg ba suba ga dañ koy saytu foofu nit fekk rek nekk ñu fekk la fa jox la bu dee boisson ak ndox yëpp moom mu sant ñi nga xam ne ñoom la seqal commission boobu kon dañuy njëkkee kàddu gi Serigne Cheikhouna Niang jox ko mu nuyoo soññee sant gërëm Serigne Cheikhouna bisimilah. jërëjëf Serigne Cheikhouna Xuba. Salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare di leen ñaanal jàmm baax te di ko sàkk ci yéen di sant yàlla bu baax a baax nag ci bés bu tedd bi nga xam ni doon nañ ko waaj ay weer ay fan ba tey suñu borom dogal mu jàll ci anam boo xam te ni wax dëgg yàlla moom lañ doon ñaan ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax tey ñaanal Serigne Cheikhouna Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér cant gi nag Serigne Cheikhouna comme ni nga ko waxee rek na ko Serigne Blade waxee woon. day mel ni cant gi yëpp sëriñ bi la war waaye nag ginnaaw sëriñ bi moom liggéey bi lépp ci moom la aju waaye am na ñoom ko tegaat seen loxo kon bu ñu demee ba suñu borom dogal ñu ànd ko di ko def ñu def nu mel ni wii ñu ko defee wax dëgg yàlla xool daf ciy sedd sant daf ciy war di ci sant mboolem commission yi nga xamante ni ñoo aju ci kër gi yëpp tàmbalee ko ci ñi nga xamante ni mooy comité d'organisation bi nga xam ni sëriñ Dame Digal moo ko jiite. ba ci jëwriñ sëñ Abibou Seck ak mbokk yi soldaar yi nga xam ne ñoom lañ ko àndaloon yëpp wax dëgg yàlla bi ñu wootee ci liggéey bi jiitu màggal gi ak ginnaaw màggal gi ñëpp wusi nañ ni nga xam ne tamit noonu lañ ko bëggee woon ak ni nga xam ne noonu lañ ko waxtaanee woon mbokk yi def nañ ko noo xam te ni kaw ne sax suñu ay njort xanaa di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dëppale ñu ak li nga xam te ni mooy ngërëmam ak li nga xam ne moom lañ ci bëgg mooy ngërëmal sëriñ bi tax taxawaay bi wax dëgg yàlla macha allah rafet na lool soo demee ci commission bi nga xam ne ñoo yor wàllum base bi seen taxawaay macha allah ñi nga xam ne ñoo yor wàllum ndox mi ba ci wàllum café gi ba ci waañ wi ba ci bépp commission boo xamante ni rek nit nekk na fa di fa yëngu taxaw na ca taxawaay boo xamante ni kawe na yortu yëpp kon loolu wax dëgg yàlla xol daf ciy sedd sant da ciy war bu baax a baax tey ñaan lépp loo xam ne jëf nañu ko ci rek sëriñ bi nangul ñu ko fulal ñu ko te laqal ñu ko foo xam ne yàqu du fa egg ndax ku ne xam na ni woote te ñi ngay am sax ñoo la pësteef wala ñoo la gën a am taxawaay ci liggéey bi te toujours yaa ngi taxaw di woote ak di soññee loolu ku ne xam na ni lu diis a diis la waaye nag xëy na suñu borom moo koy dogal ci ku ko neex waaye daal ñi nga xam ne ñoo lañ ko àndal ay jëmm lañ yoo xam ni ñu neex a àndal lañ ndax neex a àndal gi mooy xam nañ li ñuy bëgg xam nañ tamit li ñuy bañ li ñuy bëggee xam nañ li leen koy may waxtu nekk ñuy dox di ci jëm li ñuy bañ xam nañ li leen koy taxat maanaam li ñu koy moytoo ba waxtu nekk ñu ngi koy moytu bu baax a baax a baax kon sant gi wax dëgg yàlla day ànd ak xol bu sedd di ñaan yàlla lépp luñ ci jëf sëñ bi nangul ñu ko te waxtu nekk ñu koy gën a man waaye di sant tamit bu baax équipe Soldat TV bi nga xam ni wax dëgg yàlla am liggéey bi yóbbu nañ ko foo xamante ne nii kawe na njort lool yaakaar naa ñu bëree bëri fooguñu ko foon kon ñi ngi ñaan li ngeen namm ci liggéey bi sëriñ bi kàttanal leen defal leen tawfeex ba ngeen yóbbu ko fu kawe njortu sëñ Cheikhouna. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Niang xam naa fi noonu dañuy dox soxna wax ak kàddu gi moom it mu nuyoo rek soññee sant gërëm ak ñi nga xam ne ñoom la seqaloon liggéey bi. auzu billaahi mina seytaani rajiim mbokki jullit mbokki taalibe yi ñi ngi leen ziar bu baax a baax di leen tuubalaat di leen baal xaq di baal ñëpp xaq di ñaan suñu borom defal ñu gudd fan ak wér gi yaram di sant yàlla bu baax li nga xam ni doon nañ ko séntu te mu jàll ci jàmm ak salaam di ñaan suñu borom defal ñu ci njëkkalu àdduna ak àllaaxira képp koo xam ne taabal nga ci saw ñaq yàlla boo làqooti ba faaw yàlla suñu borom fulal la ko làqal la ko fu yàq yëgul di leen wax ni sant nañ leen bu baax gërëm nañ leen bu baax a baax kontaan nañ tamit ndax daanaka ni nekk ci waañ dafa metti lool waaye ñun ko seqal dañoo nekk ay jàmbaar ñoo xam ni barki démb ba léegi ñu ngi ànd ak ñoo sonnuñu toqiwuñu te loolu lépp nag ñimbalu suñu borom la kon nañ ko sant suñu borom bu baax a baax di leen wax ni liggéey bi neex na neexut te ñun ay soldaar lañ tegaat ci nekk ay murid am murid nag du wàcc mukk day tak laxa saayam nee ko acca mu acca waaye ñu ngi leen a xamal ni sant na leen bu baax a baax cant ji nag ñu ngi ci jiital suñuy jëwrin
soxna Mbaax Seck ak ñi mu àndal ci waañu ak waa fédération Maarif 1 ba 6 bàyyiwuñu kenn ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant waa Touba Belel gi nga xam ne barki démb ba léegi dañoo bàyyi seen yitte ànd ak ñun jiite nag daa métti lool waaye daanaka ni méttiwul ci ñun ndax daanaka ni ñun daal ñu ngi ñuy tatagal fi ñu war a ànd ak ñu fi ànd ak ñëpp ñu ngi ànd ak am nañ jàmm am salaam tàmbali nañ ko ci bisimilah rahmaani rahiim mu àgg ci alhamdulilah baam kon nañ sant bu baax a baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di sant suñu jëwriñu góor yi nga xam ne ñoom lañ àndal ci waañu wax dëgg fa yàlla yàquñu ci dara lépp loo xam ne soxla nañ ko ci waañu dara manqué fi lépp ñëw kon ñu ngi sant bu baax di tuub bu baax di jégalu ñëpp di ñaan suñu borom defal ñu fekk ay déwén ci barke Seexuna Ahmadu Xadim di ñaan suñu sëriñ Seexuna am seen blaat yàlla suñu borom guddal fanam wéral ay cëram ba lépp lu mu yéene liggéey Xadimal Mustafa yàlla wax ci yàlla def ci li kaw du ñëpp yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am na solo lool kon dañuy jox Baye Cheikh mi nga xam tey moo yor kàddu commission bi nga xam tey ñooy saytu wàllum ndox yeeg boisson bi mu sant gërëm ñi nga xam ne moom la seqal liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taaliba yi mbokki fédération Maarif mbokki soldaar yi di leen di siyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm bu baax di ko sàkku ci yéen di sant mbokki taaliba yi yëpp ci waaj gi ak bis bi ni ñu ko doxalee ak ni mu jàllee ci jàmm ñu ngi ciy sant mbokki taaliba yëpp di ñaan lépp loo xamante ni liggéey nañ ko fi yàlla nañu ko suñu borom fulal defal ñu ko aw yiw waaye ginnaaw loolu tam yàlla ñu ko defal mu nekk luy fànq bépp ndog boo xamante ni dina jub ci kër gi rek suñu borom fanqal ñu ko ci yiw yi nga xamante ni mooy bàyyi ko ci bis bi di ko ñaanal suñu sang bu tedd bi ne ci biir suñu seex naa mu yàgg fi loolu tawér ba lépp saa yuñ jugee pour liggéey rek fekk ko fi mën koo ànd ak moom ginnaaw loolu ñi ngi sant bu baax a baax a baax mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoom lañ àndaloon liggéey bi muy 0 degré ci njiital suñu seex naa xumba ak ñi nga xamante ni ñoo ci ànd yëpp rek daanaka jërul ñuy tudd tur waaye buñ waxee 0 degré rek ñi ci àndal ñëpp xam nañ ko sa ñu nekk ñoo xamante ni maanaam liggéey bi ku nekk ci ñoom rek mën na koo doxal ku nekk ci ñoom rek mën na koo doxal kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax ci liggéey bi mu nekk liggéey boo xamante ni nag maanaam nur na lu jafe waaye yomb na ndax li tax mu yomb mooy dañ koo ànd ak ñoo xamante ni dañoo nangu te man li ñuy def lool sa képp ku nekk ci ñoom rek mën a jiite liggéey bi moo tax liggéey bi yomb ci ñun waaye ci gis-gis nag jafe na trop nag ndaxte léeg-léeg di nga jànkuwanteeg mbir yoo xamante ni ci biir liggéey bi dina xaw a doy waar waaye ñu ko àndal ñoo nekk ay nit ñoo xamante ni xam nañ li ñuy def te mën nañ ko waaye lépp rek dañ koy jëlee cant gi delloo ko ci nga xamante ne mooy suñu jëriñ mi suñu seex naa xumba ndax moo ñu ci tàggat xamal ñi fi ñu ciy jaar ba tey jii lépp luñ ci mën a def rek ci moom la jógee kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax a baax waaye di ci sant ñëpp ñi nga xamante ni ñu ci biir liggéey bi rek ñu ngi leen ci sant di ñaan suñu borom gën ñoo kàttanal gën ñoo dëgëral ba lépp loo xamante ni nam nañ ko fi yóbbu rek suñu borom dogal ñu yeggale ko fa incha allah ci barke borom Touba xanaa kàddu soññe yi nga xamante moom laa ciy dolli rek mooy ñu gën a takkaat laxasaay yi te maanaam yokk Pastef bi te jëm koy doxal kem ni mu waree di ko waajal nag ci at mi comme jugee nañ ci màggal gi ñu tàmbalee waajalaat commission boobu noonu ñu doxal ko kem niñ ko war a doxalee ba buñ ciy egg fekk lépp yemb ci barke borom Touba kon loolu rek laa ciy dolli mooy la Seblaat waxoon rek daan ni ba ma jugee ngir liggéey Seblaat ngir liggéeyal Serigne Touba sa lépp lu ma yëkkati rek maanaam gis ni yëfam la ma xam ni kon mu matal na lépp li ci des mooy dàq am mbégam nag kon comme mu lay dàq rek danoo war a def saa yuñ jugee rek maanaam luñ jugee rek dal ci la ca des kon loolu mooy liggéey bi ñi ngi ñaan suñu borom kàttanal ñu ba fu ñu ko bëgg a yóbbu rek ñu yeggale ko fa ci bàkk borom Touba ñi ngi sant mbokki taaliba yëpp nag mbokki soldaar yi waaye ñi ngi beral ak cant mbokki soldaar tiif yi nga xamante ni maanaam liggéey bi fépp fu mu yegg rek mën naa ni si seen loxo la jaar ndax ñoo koy jàllale fu ne ba ku nekk mën cee jot kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom kàttanal leen ba fépp ñuy dégg seen yi mag yëpp ñu dégg leen fa ba dem ba nekk ay télévision ñu koy gis fu ne ci barke borom Touba ñu ngi leen koy ñaanal kon foofu lañ yemale kàddu gi di sant bu baax a baax di ñaanal ku tedd ki suñu seexu naa suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko barke borom Touba jërë ngeen jëf. jërëjëf Baye Cheikh kàddu yi am na solo xam naa njëkkante waxtu bi rek jox si seexu naa ñoom ñu tujjee woon lañu joxaat rek mu tëjaal jotaay bi ci kàddu yu peut être ñu xaar yi yeneen gan incha allah. jërëjëf sëñ seexu naa xam naa fi ñu tëjee woon rek daanaka sant moom mënta weesu sant ndax wax dëgg yàlla murit moom amut lu dul ndigal te ginnaaw li ñuy def ci ndigalu sëriñ bi lañ koy defee waaj ko am nuñ ko bëggee woon yàlla suñu borom dimbali ñu bañ defee ko noonu wala sax nu kawe njortu loolu moom sant rek moo ciy war ak di ñaan di soññ bu baax rek mbokku soldaar yi góor ak jigéen mag ak ndaw rawatina ñi nga xam ne dañuy doog a tàbbi ci liggéey bi wala xëy na biñ ci tàbbee yàggul
ñu gën a jaajuwaat bu baax a baax gën a jàppaat liggéey fi te xam ne ndaw moom mooy yaakaari ëllëg te yaakaari ëllëg soo bëggee mu mel na nga xam ne noonu la war a mel ëllëg des koy waajal wàccaayu nag mooy lii ñu nekk ndax suñuy waajur ñoo ci jiitu woon te tey ñu bari ci ñoom liñ doon ñaan yàlla suñu borom defal na leen ko ndax doom bu juddoo dañ naan yàlla na dem ba aw ay waajuram kon tey suñu waajur yooyu nga xam ne bi ñuy ñëw ci kër gi dañ doon jàpp suñu loxo di ànd ak ñun mënuñoo def dara kon tey suñ demee ba ñoom fa ñu nekkoon ñu wuti leen fa ku ne xam na ne seen ñaan googu ma ngay nangu bu baax a baax loolu day am solo ndaw ñi xam ko waaye mag ñi xam ko ba tax ni ñu war a àndee ak ndaw ñi ak ni leen war a jàppe ñu jàppe leen ko bu baax a baax te xam ne ndaw ñi xëccoowuñu dara yootuwuñu dara bëgguñu baat bëgguñu ay pos liñ bëgg mooy liggéey Sëñ Tuubaa te loolu ci leen teg seen tànk kon képp koo xam ne rek yow da ngaa jàpp ne li ngay def di ñuy def bëgg àdduna moo tax ñu di ko def ñun bàyyee nañ la ko liñ mënta bàyyee kenn nag mooy liggéey Sëñ Tuubaa kooku moom la jëriñ waxoon rek képp koo xam den ni jiitu ngañ ci buñ amee jàmm mooy dañoo lang ak yow te bis buñ lang ak yow suñu pas-pas mooy raw la buñ la rawee dootoo ñu dab kon loolu lañ ciy soññee bëgg képp ndaw koo xam ne nekkoon nga ci nga góorgóorlu ci ku ci nekkutoon nga fas yéene dugg te xam ni dara nekk ci lu dul bëgg a liggéeyal Serigne Touba te liggéey Serigne Touba boobu tànnuñu koo defee fenn fu dul suñu ëttu Serigne bi nga xam ne mooy ëttu Serigne Cheikhouna ndax doy nañu ci lépp te dañuy wax ni kuy wàll yaan sa dëkk daa tëggut te suñu dëkk tëgg na te lim tëggit neex na kon mënees na cee jariñu bu baax a baax kon ñu ci woo suñu mbokki ndaw yëpp di gën a bàyyiloo xel ñi nga xam ñooy suñu kilifa ci ñun lan mooy suñu bëgg ak lan mooy suñu taxawaay ba tax li ci seen warteef ñoom ñu mën koo def bu baax a baax Serigne Cheikhouna. kon nag jërëjëf suñu àndaloon ci jotaay bi Serigne Cheikhouna Niang Baye Cheikh Touré soxna Warx ñu ngi jégalu baax jotaay bi ak toogaay bi ndax ku ne xam ne fi ne jëm yi sonn nañ lépp lu ñu def xanaa di jom lañ koy defee rek waaye ñu ngi jégalu baax temps bu yàgg kon nag jërë ngeen jëf lépp coono bu ñu ci am rek yàlla nañ ci dajee ngërëmu Serigne Touba te buñ ko amee ñu jariñoo ko làqal ñu ko fi yàq yëgut yàgg Serigne Cheikhouna Mbacké mi tax ñuy liggéey suñu borom ruus ñu ci dëmb ko fan wu gudd lool wa ànd ko wér barke Cheikh Abdou Lahad ñu waral bis bi jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah